jugal xam nga ni ngeen defal do xam ngeen dafa neex de xam ngeen ma de dalam bi du signo xam ngeen ma de jugal way xam ngeen xam yeen fi we mujjé yeen neex de video jugal ni yepp ak way jugal ni yepp ak ki mel di mun be japp bo jappal bo jappal bo jappal sen keur la nek do ko jappu sen keur la ne mo yor neex mo sen keur la nek pa bu japp jom pa bu japp